wa alihi ak ñoñam dawil xubóori ña di waroom mbégte ña di waroomuk bég wa sahbihi wa sallim. yaa rabbi yow sama boroom salli yàlla nga dool tedd nga kulla xaamin ci mépp at xalal nabi ci yonante bi xayril anaami mi ngën ji mbindeef yi wa alihi ak ñoñam xalaa dawaamin ci ak sax wa sahbihi wa sallim. al yaqin day daraja ju kawe kawe ndax weesu na gëmu kese saxaaba yi nag ñoo féete woon kaw ci yaqin. gis nga mu ne yaa rabbi salli kulla xiin ne yaa rabbi salli fi duhóor ne yaa rabbi salli kulla xaam nga xam ne waxtu wu ne jamono ju ne at mu ne moom ëmb na waxtu yépp mu ne kon sunu boroom ci waxtu wu ne yàlla na nga sax di dolli teraanga ak jàmm yonante bi ak mbokkam yooyee ak saxaabaam yooyee. yaa rabbi yow sama boroom salli yàlla nga dool tedd nga fil wuqooti ci mboolem waxtu yi xalal fasihi ca aji rafet ja làmmiñ di sukkooti kay boroom ak noppi wa alihi ak ñoñam dawil qunooti ña di waroomuk topp mbaa ña di waroomuk jaamu mbaa ña di boroomuk yàgg taxawaay ci julli wa sahbihi wa sallim. mu ne yonante bii nga xam ne moo gënoon a rafet làmmiñ ñëpp te nga mayoon ko nag mu daan téye làmmiñam ci jëpp wax ju amul tuyaaba yal na nga ko saxoo dool teraanga ci waxtu wu ne mook mbokkam ya ak saxaabaam yi nga xam ne dañoo xeroon lool ci topp yàlla xer lool ci lépp luy maye ngërëm. yaa rabbi yow sama boroom salli yàlla nga dool tedd nga fi nahaari ci bëccëg xàll nabi ci yonante bi faxri nisaari mi ndamul nisaar wa alihi ak ñoñam dawil faxaari ña di waroom ndam wa sahbihi wa sallim. yaa rabbi yow sama boroom salli yàlla nga dool tedd nga fi sabaaxi ci suba xàll nabi ci yonante bi di salaaxi kay boroomuk yiw wa alihi ak ñoñam dawil falaaxi ña di waroomuk texe wa sahbihi wa sallim. salli yàlla nga dool tedd nga wa sallim te yàlla nga dolli wóolu fil masaa ci ngoon wal layli ak guddi yaaman yow mi nga xamee ne xaddu sa sell na xalaa raisi ru'asa ci kilifa ya xayril baraaya mi ngën ji mbindeef yi sullami kay sama yéegukaay ak sullam mooy bii firi raas wala escalier ab yéegukaay daal. yaa rabbi yow sama boroom salli yàlla nga dool tedd nga bi salaamin ànd ak dolli wóolu bi salaamin àlla nabi ci yonante bi fii dawaamin ci ak sax wal aali ak ñoñ ña wa saxbi ak saxaaba ya alkiraami ña di way tedd waqabal te yàlla nga doolee nangoo bi ci darajaam muntazami sama way wi. gis nga foofu ni mu tudde suba ak ngoon ak guddi ak bëccëg ak nag fii dawaamin ci sax di ñaan rek yàlla waxtu wu ne mu gën a dolli teraanga ak jàmm yonante bi gën mboolem mbindeef yi te boole ko ak mboolem mbokkam yaag saxaabaam ya ko gëmoon te ci darajaam nga dolli ma nangul sama way wi ak sax sama way yépp ak sama wesar yépp ci gàttal. salli yàlla nga dool tedd nga xalaa laysin ci gaynde shafaagoog saafara na bi yow mi badrin ci bisu badar id wafa ba mu dikkee id wafa ba matalee maxa sihaabi ànd ak saxaaba ya alxunafa ña di woy sell ak njulit bi xaxdihi ca kóllëreem ga almuhazzami ga diguñ màggal. sunu boroom sa yonante bi nga xam ne bis ba mu ñëwee ca badar ànd ak saxaaba yu baax ya ca la dagge buumuk gàcce ca la sarale xoli way gëm ñi jàmbaare itam saa yu nekk ba mel ne gaynde mbaa raw gaynde rawante na ca bisu Badar boobee sa yonante boobu maa ngi ñaan nga di ko dolli rek teraanga mook mbokkam yaak saxaabaam ya. sallim yàlla na nga dolli wóolu xalaa badrin ci aw weer jalaa wow wuññ na mbaa muri na mbaa dindi na mbaa dàq na dujal xuloo bi lëndami xol ya waxalaate mu kawe gawil maqaamaati waroom maqaama ya alxulaa ya di way kawe
wa hisbihi ak kurelam ba wa hawrim te yalla nako dolle magal sa yonante bi nga yabal mu melne wer daldi tak la demi xol yi maqamam sut kep ku ami maqama fi yow yonante bobu ma ngi ñaan nga diko dolli mu ciek jamm mok mbolem kurelam bi ko bolel qad qama jogna khairul bashari ngan ji mindef ya wasta khiyari zumari ci digg tané fi kurel ya ila zawit takabburi jëm ci worom reylu ga kal badri melni wer wasta an jumin ci digg ay bidiw yow man ci ab bis ishtadda bob tarna tisna bihi ci mom am nidalu fettante ga yow man ci ab bis ishtadda bob tarena bihi ci mom alqitalu xex ba yawma ta'arufu rijali bisub xamante góor ña yawma rida bisub ngërëm wal wajami ak njàqare day bëgg dugg ci xareb badar ak la ca xewoon yonante bi dafa jóg ànd ak ay gaayam ñi di ay tànneef moom ci boppam nag bu àndeek gaayam yooyu day mel na rek weer woo xam ne ay bidiw da ko wër ci wet gu ne moom mooy misaalu weer wa sahaba yi ko yàlla booleel ñu ay tànneef mel na ñooy bidiw ya ñu ànd nag jóg jëm ci ñu bon ñooñee nga xam ne dañoo weddi yàlla am ci ñoo xam ne rëy rek ak bañ ko leen gën moo tax nanguwu ñoo gëm yonante bi ne xam nañ bu wóor ne ndaw la lu yàlla yónni nattable wuñu ko bis boobee nag muy ca Badar te bis boo xam ne nee na jàmmaarloo ga metti na lool xeex ba metti na lool bis la boo xam ne ci la ñuy xamee góor gu ne na mu takkoo ak na mu ñemee ak la ko yàlla jaral bis la boo xam ne it ñu jógoon te yàlla tax leen a jóg mbégte lañ ci amee ak ngërëmul yàlla ñu jógoon nag bëgg a xeex yàlla yonante bi bis ba di seen bisu tiis ak naqar ak bisu taskarek alkande wa dalika al-yawm boobee bis falaaxun texe la li zihtidaa in ñeel boroomuk jub wa rabaaxun tey tono li dirtiqaa in ñeel boroomuk yéeg wa salaaxun tey ak yiw li kulli shaxsin ñeel jëpp jëmm muslimin ku di aji jébal yàlla boppam bisu Badar boobee nee na bis la boo xam ne ña yàlla mayoon ñu gëm te fas yéenee tege ca yoon wa ca lañ amee texe faw amee ca ak defaru faw amee ca tono muy dem àjjana dëkk ca faw di wéy yow mun ab bis la xadd xafara boobu jéggalee na bisi ci moom rabbul wara borom bindee fi dunoo ba man bakkaar yi képp koo xam ne xadd xadara teewe woon na xitaalahoo xeexam ba kabiratan bakkaar bu mag kalamamin niki bakkaar bu ndaw bis la boo xam ne képp ku fa teewoon rek te yàlla tax laa jóg yàlla jéggal na la ba mel ni sax ni yonante bi waxe woon ne daa mel ni yàlla dafa ëttu ña teewi woon Badar ne leen jéggal nañu leen duñu leen jàppee ci dara gannaaw tey jii laaxaata se naag zawul xayri waram yiwwa as-sihaabu ña di ay saxaaba yonante fii ca bis boobee zawit dayri warom lor as-sihaaba ña di way jafee wàññi waxum te mbir moom ñoom maxan boole seen ustun ay gaynde lañu mu xidaabun ñi di way mer dawur tifaaxi himamin ñu di waromuk yëkkatiku ay yitte bis boobee nee na ñu baax ñi nga xam ne gëm nañ te bëgg ñu lu may yàlla yonante bi ñoo jóg tase jeeg gaa yu bon yooye nga xam ne weddi yàlla ak gannaawal yàlla rek mooy seen mbir bis la boo xam ne nee na ca la ñu baax ña jóge dem di jàmmaarloo jeeg ñu bon ñooñee nga xam ne ñoo di
yéefar yu bañ gëm ak wuyu woote bi yàlla kenn ku ne ci saaba yi daal danga ñeme ba mel ne gaynde amee yitte ju kawe lool te mooy rek ngërëmul yàlla dong moo la ñor te ngërëmul yàlla it jaral la lu ne tanaa sa on xëccoonte nañu almawta deega maxan boole seen wal kullu te kenn ku ne min hum ci ñoom shajuha ñeme na mbaa jàmbaare na yabux yi dana sàkku alliqaa taseet noon ya aw yusaa ba dee fikku narmeel li xubbi maahil xumami ngir sopp aji farji ay tiis ay naqar ay njàqare al xumam jamhu xummatin la ñoom saxaaba yi dañu doon xëccoo deega kenn ku ne ngërëmul yàlla jaral la lu ne nga fas yéene takku di jàmmaarloog noon yi ba lislaam di am la mu bëgg mbaa yow sa bakkan bañ koo fekke yow nga daanu daldi am ngërëmul yàlla buur bi sopp daal yonante bi ak bëgg koo yëkkatile lislaam ji ko yàlla yónni tax na ñoom ñëpp ñu doon xëccoo deega kenn ku ne fas yéene dema dem ba jeex tàkk mbaa yonante bi mook boroomam ñu bokk am lañu bëgg waqaataloo te ñu xeex ak man ña nga xamee ne xadd nahaahum fekkoon na mu tàggee leen maanaam wax seenuk faatu shafiixu shufaa ay aji tinu way tinoo ña xatal xubaaru ba pënd ba sataxa jolli na bay na jabaanin diggante ab ragal wakamin ak jàmbaar wakamin jooju wakami yin moo ciy cosaan nga bañ koy jaawaleeg min xayri haati wakami joojee moom kam ñaatal moo ciy cosaan mu ne nag saxaaba yi dañoo dal di taxaw temm ci xeex ak noonu yàlla yooyu nga xam ne yonante bi yàlla baaxe woon na ko xamal ko ba xare bi mujj ak ñi nga xamee ne ci kilifa yéefar yi ñoo ca nara daanu dee kenn ku ne sax yàlla xamal ko fa muy daanoo fa muy deexe mu daal koy wax fa saasa njëkk sax loolay am kon nag saxaaba yi góor yàlla yi ñu ngi noonu di jàmmaarloog noonu yàlla yooyee bu mujj nee na pënd bi yëkkatiku ci seen diggante ñoom ñi nga xam ne ñooy soldaari yàlla yi te ñeme baraw gaynde pënd bi yëkkatiku seen digganteeg ñu ragal ñooñee ñu nasax ñooñee tuma naxaa topp dëgmal si mina sama ay bàyyi ko ci asamaan xaylun ay fas wa jundun akub kuréel azuma yooyu màgg nañ ñoom ñaar ila raisul kurama jëm ci kilifa way tedd ña bishran mbir muy mbégte bi xëyri wakamin ci lu dul njàqare amat dëxoo tëbb na ko rabbul anaami boroom mbindeef yi bi jundi am laakin ci kuréelub ay malaaka xaywaamin ñi di way màgg li àddadim ngir baril ab lim laa li lihaamin du ngir ñu xeexub malaaka dëgg-dëgg ar daw alak nañu dawit taxadumi waroom rëylu ga yàlla dafa tëbb yonante bi ak i gaayam ay malaaka yu ànd seeg ñoom ci xeex bi yàlla tàmbalee ci junni di dolli nag ba ci juróomi junni malaaka yi ba ñu ñëw dañoo war ci ay fas yu bule bokkut ak bula ñoom malaaka yi ñu amee ay kaala yu weex wala ay kaala yu puur kaala ya yooru ca seeni gannaaw yàlla nag daa yebal malaaka yooyu ngir dalal xoli jullit ñi du ngir malaaka yi xeex dëgg-dëgg xeexub malaaka ndax doole menn malaaka rek xajul ci ñooñee ci misaal jibril dong ba ko yàlla digalee alak niti waa Loot dane bureet seeni dëkkukaay
ba ca kaw mu xalab ko la féete woon kaw féete suuf mel ne yow mu sëgg far ab dërëm siggi xool ba xam fa féete kaw ca dërëm ba nga xalab nag dërëm ba mu daanu fa féete woon kaw féete suuf kon malaaka yi teew gañu teew foofee ca Badar du ngir xeex dëgg-dëggi xeexub malaaka dañoo teew mel ne ay soldaar yi nit xeexub nit baril limub saxaaba ya dalal seeni xel ni sunu borom waxee ne iz tastaghithuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin loolu mooy ba mu leen tëbbee benn junni ba mu jàllee ba juróomi junni nag mooy la wax ci Ali Imran ne iz taqulu lil mu'minin alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al malaikati munzalin bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi khamsati alafin min al malaikati musawwamin من نك وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم جدق دق جاب نيون خيخ دانا ام يونت بي تام ووتي ووتون ني نان ديم ci xare ba wote dogu li am dal moy yonent bi dégg na ne Abu Sufyan and naak gëlem yu bari yu baali alal ju bari ñu wuti ay marchandise nañ ko daan wuté te mi ngi ñëw nak and ak alal ju bari jojé ak gëlem yu bari yoyé te nit ñim andal mom bari wuñu nit ñu neew la andal mu ne nak sahaba yi nan dem kari leen jot ci alal jojé def ko ci yoonu yalla nga xamne bañuy jot ñoom yonente be ki gaayam ñetti témé rek nangam rek lañu te yaari fas dong mo ci nekkon fasu miqdaat ak fasu zubayr batay gëleem ya ñoroon taxuleena bari dañu doon awante ñett ñu ne ñoy awante genn gëleem bu ke waré ba yagg wacc keneen war Abu Sufyan ma nga xamé ne nak mo jité won jëg momé bam yëgé né ngën ji mindeef mi ngi and ak ay gaayam bëgg ko kar moop alal jaag ñam andal dafa dal yónnee ci waa Makka yëgal leen ne leen Muhammad jóg na kat and ak gaayam ñi ngi may kar dal leen di ñëw xetti li seen alal ju bari ji lu ngeen jàppoon rek bàyyi leen ko lu ngeen man dal leen koy def waa Makka itam dal di waajtaayu xarewu matamat mat nañ junni mbaa ñu ëpp ko yàlla dogal nag far Abu Sufyan moom raw wéeg gëléem yaag marchandise ma waa Makka nag ñoom dogu rek ci taseeg Muhammad xeex ak moom ba yàlla dogal nag xare boobu am ca na ko yàlla dogale sunu boroom dafa namoon yonante bi ngeen ji mindeef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak i sahabaam amee tuyaabay jihaad gàddu itam jaloo reja nde bu sooboon yàlla ñépp gëm ko bu ko sooboon nit malaaka yamu yabal mu wax leen rek ñu far benn yoon yéefar ya ñu jeex tàkk yonante bi noppalu mook ay gaayam waaye nag yàlla lii moo di ak nammeelam noona rek la doxale dafa am nag wuute gu rëy rëy ci ndax malaaka yi bañ wàccee ca xare Badar ba xeex nañu am xeexuñu am ñu wax ne malaaka yi fuñ mën di dem ci xare yonante bi itam daawuñu xeex waaye foofu ci Badar moom ca dëgg-dëgg
xeex nañu. ñu wax ne nag malaaka yi mësuñoo xeex ci benn barab ci xare yonante bi ba ci Badar xeexuñu, dañ cey boole indi ay tomb yu bare bari di ca leeral seeni tegtal. waaye Ibnu Abbas moom daa ànd ci ñu wax ne rek malaaka yi ca Badar xeex nañu. waaye man nga nekkoon buñ xeexee itam dañoo xeex bu mel ni rek xeexub ñëw ñëw di leen dimbali si, maanaam xeex bu mel ni xeexub saxaaba yooyee. wa fiihimoo nekk na ci seen biir id waradu ba ñu rotee mooy ba ñu dikkee rek xaliluhu xaritam ba al mu majjadu kadi kuñ teddal jibrilu te mooy jibril ni'ama amul moroom as-sanadu sang bu yëkkatiku ba fawqa jawaadin ci kaw aw naaru góor shay zamin wu di aji gudd. mu ne jibril mi xaritub ngeen ji mbindéef bokk na ci malaaka ya teewoon Badar, waroon naaru góor wu tudd Xayzoom. li ñuy wax naa yonante yi ak nit yàlla yi xam gi ñu xam yàlla ak nañ koy ragale tax na yonante bi li ko yàlla xamalul lépp ci ngañaay ak ndam lim koy defal ci xare bi teewul da doon liwaayu yàlla di ko ñaan naa ko sunu boroom boo seetaanee kuréel su néew sii day ba ñu faagaagal leen doo amati ko la jaamu ci kaw suuf. ba Abubakar naa ko ñaan yi doy na, toroxlu gi doy na, yàlla dana la may li nga bëgg may na la ko ba noppi. boobee nag da yonante bi ne gàyyi maanaam xaw a nelaw tuuti rek naka mu yeewu nag ne Abubakar bégala bég sin naa Jibril mu amee kaala gu buur jàpp ci laa bi fasam nekk diggante asamaan ak suuf. yonante bi ne bi mu séenee Jibril muy ñëw war ci fasam woowee Jibril da ko làqu as ndiir. yonante bi ne ma gisaat ko ay bëñam moom Jibril mel ne dafa taq pënd, maanaam ku yëngatu ci lu ko ñor lool ba kanamam fundooñ. bu fekkee ne ñëbut gémmiñam dafa xaw a ŋa, boo xoolee bëñ ya mën naa xaw a taq pënd. ne noonu la ko Jibril feeñ waatee bi mu làqoo as ndiir. yonante bi ne Abubakar Jibril nee na ma boobee ngay ñaan rek la yàlla nangu sag ñaan dal ma yebal man ak ñi ma àndal. abshir ya aba bakr hadha jibrilu mutaammimun bi imamatin safraa axidun bi inaani farasihi bayna alsamai wal ard falamma nazala ila al ardi taghayyaba عني ساعة ثم طلع على تناياه النقع بفري بند يقول أتاك نصر الله إذ دعوته أخرجه البيهقي في الدلائل. سرين بي واخنا كو ca الميمية جاءوا لبدر وفيهم حين جيئتهم جبريله فوق حيزوم الذي هجم والنقع فوق التنايا قائلا برضا حيزوم السارع وخير الخلق بعد رمى. وسارعوا تني جكنته تني غاونتو الى الكفاح جم ci xeex ba مع سيو في ànd ak jeesiya war rimaahi ak xeej ya xubba salaahin ngir sopp ak yiw wa falaahin akuk texe xalfal imaami ci gannaaw ilimaan ba al a'zami ka gën a màgg. mu ne ñu daal di gaawantu njëkkante jëm ci jàmmaarloog noon ya yore seeni jeesi ak seeni xeej topp ci gannaaw ilimaan ju màgg ji nga xam ne moo di ngën ji mbindéef ndax rek bëgg yàlla may leen defaru faw may leen texe faw
wa fihimul muhaqqiqu wa fihim te nek na seen biir batay al muhaqqiqu aji deugal ja sayyiduna te moy sunu sang al muwaffaqu kadi kuñ defal tawfiq asdaqu man gën ja deugali mbolem ña nga xamne qad saddaqu deugalal nañu bil hashimi ci ko duk hashim ki al alami ka ñepp xam da bok ci banu hashim mom ngeen mi def motax ñukoy tuddi al hashimiyu siddiquhu moy deugala konam ba al mukabbaru kadi ko ñu magal dul haybati te moy borom wegel ga wala tey ga ak tey ak wegel al muwaqqaru kadi ko ñu fonk ani suho kay aji wetlem al musabbaru kadi ko bariluk muñ fil ghari ci xuntima ba'dal a'lami ci gannaaw yalla ki gëna xam ba mu tuddé jibril ci malaaka yi mu jallu ci nit ñi jëkka tuddu abu bakrin siddiq ne momit téwon na badar mu ne mom mbolim ñi nga xamni ñu gëmoon yonante bi deugal wotem bi mo ca jitu ñepp na mu deugalé won mo ca rawon ñepp muy ku yalla defal lool tawfiq di ko xamne dafa amé won yaqin ba nga xamé né da melni yalla da ko won bir yu laqku ya mu jakarlo ak ñoom ba tax mu amé joja yaqin di ko xamne mom rek gannaaw yalla mo wetlu won yonante bi mo nekkon nak yonante bi ca xuntima ba yonante bi gaddaay te and ak mom te mu rafetal lool muñ ga ak taxaway ba fofé ca xuntima ba yalla tuddi ci alquran id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnayn idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna allaha ma'ana wa fihim almubashsharu bi kulli khairin wa fihim te nek na seen bir almubashsharu kany begal bi kulli khairin ci yep yu omaru te moy omar sayyiduna moy sunu sang almu'tamiru kay aji weye ndigal hizzatu kulli muslimin kay tedd ngal bepp julit gannaaw abubakar mu tek ci omar ibn khattab ne bokku na ci ña teewon ca badar di ko xamne ko dañu ko won la ci wé digal te mu ne omar doyna ndam bepp julit bu ne man na damo omar man na ko titero muy ko yalla ak yonante bi begalon ci am lepp lu di aw yu ak lepp lu bax xamal ko it ne ko am nga lepp lu yu tay ak ëlëk wa fihimo nek na seen biir man ko xamne naka hatakon na bintay raisi sulaha ñaari doom ñu jigéeni kilifa way bax ña mu reey ni mu yaari leer hina aflaha ca waxtoom texé bi hatti kulli ma'samin ci sippi bepp bakar sayyiduna moy sunu sang al mujammalu kadi kuñ rafetal utmanu te moy utman man usman ma nga xamne qad qatalo ray nañu ko wa huwa ta fek na mom idan bobé yurattilu ma ngay jang njangum dibal manam njangum taylu kitaba mu'til aktami terep yalla mi aji joxe yoon wa bokku na ci mahnaay al aksam at tariqu al wasi'u mu tek ca Uthman ibn Affan dañ ko daan wax dunnu reyni borom yaari leer ndax yonante bi da ko joxoon doom bu jigéenam bu tudd Ruqiya mu faatu mu jox ko Ummu Kalsum mu faatu mu ne ko suma amoon keneen jox la ko law kaana hindi talisatun la zawajtukaha law kaana ji di tax amul at mooy indi bi nga xam ne moo jaar digganteem ak talita fu mel noonu man na law kaana man na law kaanat
batay Usmaan moy ka nga xamé né ba ko yonante bi di bëggal ci ne ko bokk nga ci waa aljana te ca boole won ne ko waaye yow nag daañu la nattu bu tiis yàlla nattoo ko ñu gaw këram googee maanaam wër ko ndomba diirub juróom fukki fan yoo xam ne benn la manqué ñu mujj ñaaj kër ga fekk ko muy jàng alquran ñu daal di koy rey nee nañu booba saaru al-baqara la doon jàng ba deretam di tuuru am na ci lu sotti ko ci kaw wax yàlla ji mu ne fa sayakfikahumullah fekk na booba it dafa wooroon boole ca moom la sëñ bi wax ci arraayana wa min qawaariqihi an saala min damihi alal kitaabi layaadun fiihi indaaru li mu ne nag Usmaan mi bokkoon nag ña teewe woon Badar xolam kat moo fa teewoon waaye jëmmum ci boppam teewu fa woon ndax doomu yonante bi am yoroon muy Ruqiya moo tawatoon yonante bi ne ko toogal toppatoo ko loolaa ko teewoon a dem Badar bi yàlla defalee yonante bi ndam lu rëy loolee ca Badar ñu am ca alal joojee ni ko al-Bukhari waxe dane yonante bi dane Usmaan inna laka la ajra rajulin mimman shahidaha wa sahma am nga tuyaabay góor ña fa teewoon di xeex tey daalay sédd cër bu toll ne cërub ña fa teewoon di xeex maanaam alal ji loolu la ko cay sédd nee na ñàkk gi jëmmi Usmaan ñàkk teew ca Badar te xolom teew fa sëñ bi wax na ko ca almimi ne wa fihimul xulafa siddiqu ma omarin utmaanuhum ma aliyin bughyatil ulama id qalbu utmaana fihim kal ghuzaati maan amma talaatatu fal idhaaru man bahama wa fihim te nekk na ci seen biir aljaalil watani aji dàq ja xiram abul xusayni te mooy baayub al xusayni wal xasani ak xasan baabul xuloomi kay buntub xam-xam ya wal xatanu tey goroba abu shiraafi kay baayub sëti yonante yi al anjumi ñamel ni ay biddiw sayyiduna te mooy sunu sang al mukarramu kadi kuñ karal aliyuhu te mooy aliyu ma al muhazzamu kadi kuñ màggal murdil hida may aji alak noon ya al hatamtamu kay gaynde al hatamtam dañ wax ne mooy al asadu gaynde wax al miqdaam ku ñeme maanaam ñeeyu xare mahil ada kay aji far lor wal wajami ak njàqare mu teg ca Ali ibn Abi Talib ne moom it teewoon na Badar mu ne moom la yonante bi joxoon soxna Fatima mu am ca al-Hasan ak al-Husayn ak ñeneen ba sët yonante yi ñi ngi soqikoo ci ñoom al-Hasan ak al-Husaynu duñu ay cheikh al-Hasan moom ak Husaynu mu ne al ji doonoon koo xam ne bu yonante bi dee dëkkub xam-xam moom mooy buntu ba hadis bi andi loolu am na luñ cey wax waaye sëñ bi ci boppam daal moom tudde ne aliyu baabul xulóom ni mu ko waxee fii ne baabul xulóomi wal xatan ak ca arraiya bam naa baabul xulóomi abu sibtayni tumma lahu hudal mala wali xayril xalqi lim daaru mu ne it aliyu doonoon ku ràññiko ci njàmbaar mel ne gaynde rek ci nooni yàlla yi ba tey njàmbaaram googu sëñ bi wax na ko ci ay barab ni ki ci arraiya mu ne lahu shajaatu wal irfaanu ma sharafin wal xubbu wal qurbu wal unsu wal jaaru bi dalika al yawmi ci boobee bis
hasala la amé lana ñelnu amanun kolute wala mucc min wajalin ci njaqare wa min hana'in ak ci ab coono wa xajalin ak kersa mba rus mba gàcce wa min jawan ak ci njaqare wa nadamin ak reccu mu ne yàlla dafa dogaloon ne dana ko feeñal moom sëriñ bi mu wóotu yonante bi doon jëwriñam ci kaw suuf mu ne nag ba yàlla maye yonante bi mu xare Badar ba daan noonu rek ca la ko defale woon moom itam moo mboolem ñi ànd ak moom mucc faw duñ gis mukk daray njàqare duñ gis coona duñ gis toroxte mbaa kersa du tey du ëllëg duñu am lu ñuy jàq ka tiit duñu am lu ñuy réccu mukk bi ci bis boobee ak ci xare Badar boobee ca xewoon xanii naa lanu doyloo lil jinaani ba bani dugg àjjana xan xaswatin walis jekki di xare waxan xawaanin ak walis ak doyadi mbaa toroxte bi ca bis boobee xare boobee taaba la teeye lanaa ñeelnu azamaanu jamono ma an qaboolil xidami ànd ak nangu liggéey ya fal nahmad kon nanu doole sant allaha yàlla fal nahmadillaha nag ngay jàng booy jàng way wi xalaa najaatina ci sunu mucc mi man ci képp koo xam ne xalaa bañ na wa kulli sharrin ak wépp ay musjalan wu mu man di doon bil mustafa ci daraje ka ñu tànn al muqaddami ka di kuñ jiital bil mustafal muqaddami ba yonante bi xaree Badar rek ba daane ay noonam ànd ak saxaaba yooyee booba lañu nu bayaale maag ñi ma àndal sunu sas ci jihaat ak ngànnaay man ak ñi ma àndal amatunu wàll ci jihaat ak ngànnaay ba yonante bi àndeek saxaaba ya xare Badar ba daan noon ya am jaloore joojee lama yàlla dugal ca jaloore joojee maag ñi ànd ak man wàccenu jihaat ak ngànnaay maag ñi ma àndal daal jàmm rek lañuy am ak jamono ju teeye teey jamono ju fees dell akuk jaamu yàlla gu ñu nangoo nangu ak saxoo liggéey yu màgg yu ñu nangoo nangu sunu mbir di yéeg di yëkkatiku jëm ca kaw li kaw rek ba àjjana amut fu muy yem kon yéen ñépp nanu ànd ngeen dolli ma santle yàlla nanu ànd doole sant yàlla ci mucc gi mënu defal faw nu mucc ci noonu yàlla yi mucc ci ay àddina ak àllaaxira faw te mu ne loolu lépp kat yàlla ma ko defal maa ngi yéen ci darajey ngën ji mbindéef mooy li mu ne bil mustafal muqaddami sëriñ bi ci boppam yàlla da koo teel a xamal yoon wa mu ko tànnal jëm ci yàlla rek ak di ci jëmale ñi nga xam ne ñoom la yàlla nar ci ñoom texe kon jihaatam gépp mi ngi jëm ci xam gu rafet topp yàlla topp gu sell ak defaroog defare nee na it ba mu feeñagul rek
la ko yàlla notaloon ay noonam nga xam ne kon ay noonam léewtoo rek moo mën a am waaye ba ko yàlla daaneelee ay noonam notal ko ay noonam booba feeñagul ci kaw suuf te mu ne loolu benn la ci juróom yaar yoo xam ne daa bokkoon ci moo gisaati ngën ji mindéef mu soob yàlla nag mu yeexe moo gisaat yooyee feeñalu ko ci yonante bi ba agsi ci man nag feeñal moo gisaat yooyee ci man ñu juróom ñaar wa fiya sabahu mu'jizatin lir rasul qad zaharat wa qablaha fustu bisuul غلب بالمختار ربي للعدا قبل الظهور لا ألاقي من حدا من قادل واتي إرواء النديم فكو سرين محمد الأمين جوب أندي با قادل ci قصيدة yi فكو فسرين بي أندي juróom yaar yépp ñëw na foofa waaye daal ba mu ci jëkk a tudd mooy bii mooy notal gi ko yàlla notal ay noonam jëkk muy feeñ ci kaw suuf déggal li mu wax rek ba ko ndaw la toogaloon France ca Mauritanie laajee laaj bu demee nii ndaw loolu dafa njëkk a laaj Cheikh Sidiya Baba ak Cheikh Saadu Abi ne leen jamono ji nga xam ne nasraan yi ak ñi demee ne ñoom dañoo am doole te jullit ñi amuñu doole te mel ne ne nasraan yi aayuñ leen seen diine ci zahir mu ne day laaj yaari kilifa yooyu luy àtteb jullit ñi jóg wax ne dañuy jihaat ak nasraan yeeg ñi demee ne ñoom ba yaari kilifa yooyu tontoo ñu fab nag seen tontu wan ko Serigne Touba bëgg moom itam mu ñetteel leen wax la mu cay wax sëñ bi daal di bind lii ma katabahu shaykhan mutawajjihun ila al awliya'i wal ulama alladhina yukabiduna ghayrahum wa amma katibu hadhihi al huruf ja'alahu Allah ta'ala bab as-sa'adati والبشارة والمعروف فلم يتوجه إليه شيء من هذا لأنه فرغ من فتن الدنيا والآخرة حام كسش فلولا فراغه من الدنيا لأتى بجواب ثالث ولكنه سار ممن قيل فيهم بل أحياء عند ربهم يرزقون sëñ bi dane yaari kilifa yooyu def nañu seen waru gar ndax loolu lañu war a wax moom lañu sañ a wax waaye man dama bokkutul ci waa àdduna maa ngi bokk ci waa ajjana ci atum junni ak ñett téeméer ak ñaar fukk ci gàddaay gi la yàlla jeexal sama coona jeexal samay fitna jeexal sama jihaad boole ma ci ña dee ba dekki ba nekk ci biir aljanna ñu leen di berndeel rek ndax li ñu di ay shuhadaaw maanaam ñu joxe seen bakkan ci yoonu yàlla ba yàlla nangul leen mu ne bu dul woon ak loolu danaa tontu ni nga xam ne moom la yaari kilifa yi tontoo daal di bind ci suuf nag katabahu qailuhu ahmad ibn muhammad ibn habibillah hasamahu allah ta'ala wa kana lahu wa tawalla tekki subhana rabbika bamu daanu nim ko baxo daanele ay mbindam sëriñ bi moom yàgg naa bind ne fi ko yàlla jaarale ci xeeti nattu dafa metti ba gën a metti faatu foofu yàlla jaar ak moom nag nee na moo di ak deexam
di ak dekkeem di xisaabam nga xam ne yàlla xisaab na ko ba àggal jëmmum rek nee na moo desoon ci àdduna di wax lu baax di ko def di awale ñu nar a texe ci yoonu texe ñu jëm ci yàlla seen boroom waaye moom nee na yàlla atteetu ko atteb waa àdduna da koo atteb waa ajana waxoon na ne amattani xatta daxaltul barzaxa faliyahabu xan kulli suin barzaxa ak la mu leeraloon ca tasawudu zixaar ne shakartuhu ala firaqiyal xisaab wa jaalihi kulliyati xayra ihtisaab ak la mbindoon borom daaru wax ko ne ko jotul ma taalibe yi ne leen yàlla xisaab na ma ba noppi amut lu muy seet bu ëllëgee ci man kon nee leen bu ma kenn yotati addiya te fekkut mu fay ay borom ak i àqam ba noppi ndax bëgguma ëllëg yàlla di xisaab keneen te sama jëmm ji tax ba tey déggal li mu tontu tubaab yi bañ ko tuumaalee ci dajalay ngànnaay ak bëgg a jihaat ak ñoom dogu itam ci génnewaat ko ci gannaaw ba ñu bisee bàyyi ko ci tukkib géej ga ñu ne ko yow ba tey yaa ngi dogu ci ne yàlla rek moo la yilif doo nangu keneen yilif la boole ci nag di dajale ay ngànnaay bëgg dal ci sunu kaw mu ne leen li ngeen wax ne nanguwuma kenn yilif ma ku may yàlla loolu rek ay dëgg yàlla dong la am ci kilifa moom rek itam laay nangu kilif teefam jihaad jiit damay jihaad yore saay ngànnaay boole ci waaye sama jihaad moom weesuwut